tabaski 2023 fukk ak juróom-ñeenti fan ñoo ci des ñuy firndeel loolu moo di association nationale des imams et oulémas du Sénégal ba tax na boom kër yi nekk ci njàkkare lool ndaxte ak tension sociopolitique yu fi jot am ak manifestation yi ba mu jot a suuxal kaaraangewu Dakar Ziguinchor ak yeneen région yi ba sàmmkat yi jotoon yëkkati ay kàddu ne ñoom fi ak kaaraange gi dellu siwaatul ci Dakar duñu mën indi seen ay xar jaay si ko Dakar te région yi moo leen gënal ñu toog jaay ko fa ba tax na ñenn ñi am yaakaar ni fi ak ay fan jaaykat yi daañu nangoo ñëw ca Ndakaaru ginnaaw dal ñi tàmbalee am nànk-nànk bu ñu sukkandikoo si suñu naataangoo yi di waa Sen News. Sëñ Mountakha Mbacké xalif général des Mourides jot naa dimbali ñii di waa Walfadjri 5 millions ca samedi gi le président directeur général di Cheikh Niass bu groupe bi di Walfadjri ak ay naataangoom ñoo demoon foofu ca Touba ziar ji sëñ bi ginnaaw ba groupe bi di Walfadjri ba ñu suspendre signalam ci diiru weer ku def loolu de ministre de la communication bu ñu sukkandikoo suñu naataangoo yu